waaye dafa raw ci màggal gi. màggal gi moom tawat na jànkonte nañ fa ñàkk ndox boo xam ne gi mosuñu koo jànkonte mukk. man mii maa ngi yor miir boo xamante ne bii dama koo tàmbali bëggoon ko bi mënu maa am kaasu ndox bu ma ci def. benn ndox la ci daan ndox ci ñëw ci ndox kës néew moom bi màggal gi jub ba nekk ni moom kenn amatul benn ndox. ci HLM 2. ci HLM 2 te maag samay naw la ñoo ko bokk. basee ñu fi doyaloon xaaju ñoo doy ci màggal gi nit ñi dañoo roota ba kenn ku ci nekk yaa ngi dagg ay ordonnance loolu moom mën naa koo seet. dëgg la waaw. baax na kon dañuy dugg ci biir quartier bi laaj nit ñi ñu wax ñu ñàkkum ndox mi. waaw incha allah bisimilah. ñu bëgg a xam ba xam ndox am na fi wala ndox amu fi. ñu ngi ndox amu fi. dañuy root bay bëgg a dee. waaw. kañ ngeen ñàkk ndox. moom yàgg na de. yàgg na trop sax tey. tey ndox daanaka moom at yii yëpp amuñu ko. waaw màggal yi dañuy root bay bëgg a dee fii sax root. après màggal gi nag. après màgg gi ñëw. waaw. ñàkkum ndox daal moom ngeen fi nemmeeku. waaw ñàkkum ndox mu métti kay. nemmeeku waaw. lan ngay wax ñi nga xam ñoo ko yor ngir ñu jàppale leen tamit ba ndox mi mën a ñëw. ñu dimbali ñu rek. xam ne ci lan bokk askan wi. bu fekkee ñu am ndox. waaw c'est que ndox daal bàq na ci dundu doomu aadama moom. incha allah dañu fexe ba am ndox daal. dëgg la. bu ko defee daal lépp baax moom. jaajëf. ndox amu fi ba màggal ba léegi dañuy rootaan jiitu na màggal sax bañu màggal la gut la ñuy rootaan ba nëga ni bañu màggalee ba léegi kenn dégga gut fu amul ndox ñu ak fii root rek la ñuy. lan nga wax ñi ko yor nga xam ne ñoom la ko sëñ bi dénk tamit ñu taxaw jàppale leen ba ngeen mën a amum ndox. ah xanaa ki nga xam ne moo yore ndox mi rek moom bu ñu dimbalee ñu am ndox ndax jigéen ñi sonn nañ ñëpp sonn nañ bu ñu xëyee bala ngaa mën a def dara màggal ba léegi da ngeen root. ba léegi dañuy root ba léegi dañuy root te jiitu na màggal ba ñu màggal a gut ba léegi dañuy root ba léegi amuñu jërëjëf genn ndox amuñu yaay booy yéen daa mel am ngeen ndox de. yaay booy kay mi ngi nii gone yi root nañoo root dem nañ hôpital buy bëgg a dee ay bis bu ne nga yóbbu fi fan la HLM 2. HLM 2. HLM 2 waaw ñàkk ndox rek lañ def. yaay booy yow nag lan nga ci wax ci fii quartier bi am na ndox de xanaa. kii waan la kon de xanaa ñi ko yor ngeen ñaan leen rek ñu may leen. nañ ñu may ndox nañ ñu may ndox ñi yor ndox mi nañ ñu may ndox bëgg nañ ndox de. nañ ñu may ndox bëgg nañ ndox. jërëjëf. nañ ñu may ndox. ñu ngi jàkkaarloog Sëñ Blaat Gueye moom ñu ngi ko fekk fii muy root Sëñ Blaat ñu bëggoon a xam d'abord fan nga dëkk. waaw maa ngi dëkk Touba Asalem Ismaïl. waaw d'accord fan nga dëkk nga ne Sëñ Blaat. Touba Asalem. Touba Asalem ñu gis la nga def déplacement bi ñëw ba fii di root ak bron yu bari yi ñu bëgg a xam fan nga dëkk dëgg-dëgg. ci isbu yi. ci isbu yi waaw. kañ ngeen dund ñàkkum ndox mi. man moom yàgg na sama kër moom nga jeexee léegi daaw na mën naa. waaw. ba ci màggal gi kon amul leen. màggal gi damaa jënd. lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom la ko sëñ bi dénk ngir ñu dimbal leen tamit ngeen mën a amum ndox. xanaa ñu doole góorgóorlu rek. ñu jàppal ndox yi métti na fi mu toll nii. man nañ ma gëj a ne borom kër laa ko ndox waaye gis nga damay jënd ndox. maa ngi nii tey 30 bidon laa war a jëndee ñu yóbbu. maa ngi xaar saret bi mu yóbbu ma ko nii. nga xam ne fi ne da ngay fay saret mu yóbbul la ko. waaw damay fay guttu 100 francs muy 3000. da ngaa xëy ba wàcc wala da ngaa dagg sam xëy. tey maa ngi nii kay. ndox mi mën maa seede tey fi laa yéen. maa dagg sama xëy. waaw tax nga war a fay ndox mi nekkee borom kër ndaw war a góorgóorlu. dëgg wallaay métti na liggéey bi alhamdulilah. dëgg wallaay. mun ñu sàcc mun ñu fen. dëgg la wallaay. waaw suñu doole lan yor di daan suñu jóg. di liggéey. yaa ngi dëkk quartier Hizbut Tarqiyyah. quartier Hizbut Tarqiyyah mooy fi tataawu vert bi taxaw rek. mu ngoog jaajëf. ñu jàmbat ak suñuy jafe-jafe. ñu ngi leen di sant bu baax. koñ bi nag moom jafe-jafe ndox moom yàgg na fi. fii fan la. fii HLM la ci 30 Ndiané la. yàgg na nag ndaxte jiitu na màggal du yàgg. waaye mi ngi gën a tar nag bi màggal gi defee une semaine. ci la gën a tar ndax ñi doon amat néew sax boobu léegi amatuñ ndox. jigéen ñi waxtu bu nekk ñu boo ne ci mbedd yi fajar ak heure bu nekk ñu ngi yor seeni bidon lu ne ñu ngi koy daj nit ñi tam ñu ngi jënd ay bërigo téeméer ndax boo demee ci am ñi ama bassin pousse néew boo demee bidon ya ngay kii da ngay fay sare mu indi la te loolu jafe-jafe yu méttee mett loolu ndax yéen a ngi dox ay jéego itam ngir bëgg xëy na mu saafaraw. waaw loolu nun ba mu amee ci fan yële bi ci koor ga nun lañ ko tàmbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi te génnoon ñoom jotal nañ dajale 1 million ñu wut suñ plombier dem ñaan autorisation ñu may ñu xëcc benn tiwo ca tëli ba jaarale ko ca kàmb yi mu ñëw ci biir quartier boobu mi ngi doon dox ba màggal gi des ñaari fan waaye boobaak léegi ñu sës ci teew bi képp am ndox ñi ci des mënuñoo am ndox
waaye bu dee ancien tuyau bi nga xam ne moo jaar ci 30 moom ñooñu moom ñoo gën a am ay jafe-jafe ndax ñu ci bari sax foofa ca tuyau bu bees boobu ci lañ ñëw di ci roos waaye ñii moom daanaka ñu néew ñoo ci am ay ndox te guddi lay doon waaw mu mel ni asilem kon daal njànkum ndox bi métti na fi lool ndox bi métti na ba foo ko takk rek weesu na ko ndax nit ñi moom li ñuy dépensé par jour ci ndox loolu bu ñu doon fay sax duñ ca egg dëgg la kon nag loolu ku ci am solution daal war nga ci dimbale ndaxte aslem sonn nañ ci ndox mi sonn nañ ci lu ne daj nañ ko nag te amuñu itam bunt boo xam ne mën nañ faa jaar ngir mën a am ku leen ubbil bunt ba seen jafe-jafe yi saafara wu xaj na vidéo bi bu jàllee kilifa yi daañ ci jot ba mën a taxawaay boo xam ne dana tax jafe-jafe yi ñuy dund fii ci aslem mu mën a saafara dëgg jërëjëf suñu waajur waxee rek suñu moor daanaka mën naa ne wax na lépp jafe-jafe yi nag bi ñu xoolee ñun bi ñu duggee màggal ba léegi bi ñu jub màggal sax doon nañ ko ñàkk muy dem ak ñëw waaye bi ñu duggee màggal daal ba léegi nii li nga xam ne moo wër aslem fii nii nga xam ne da ngay dem ba ci fii ngay wàcc tëli bi jëm si ci biir dugg biir njaane côté boobu moom mi ngi xeele waaye ñun li ñu wër jëm ci biir ndox moom bañ ko gëj am ak léegi yàgg na te it nag jigéen ñi nga xam te yàlla dogal ñu nekk ak ñoom boo xoolee chaque jour li ñuy xëy di ko root di ko jaget ay borom rek leen sax yërëm ba tax na te lépp loo xamante ne rek nit ki dangaa dem ba dem ba lot sañ ngaa taxaw talal sa loxo ñi nga xam ne ñoo ci mën a dimbali buñ ko gisee man la caa jàppale loolu moom am na ñoo xam ne sëñ bee leen jox ndigal ñuy taxawu ndox mi ngir mu àgg ci askan wi muy maawu waaye am na ñoo xam ne itam état bi moo leen fi indi jox leen ay moyens ngi ñu war a taxawu askan ñu mën a am ndox muy ofoor lan ngeen leen di wax ngir ñoom itam ñu jàppale leen ba loolu mën na li leen wax rek mooy buñ ko xoolee te xam ne lii nga xamante ni moom leen wax dégg nañ ñu jàppaleñ ci bu baax a baax ndax jàppaleñ ci mooy suñu dimbal ndax it fu mu mën di doon ci ñun borom kër yi fi nekk ñëpp jigéen ñi xañ na sonn nañ ci roote bi ak di jëlee ay bron dem ak ñëw waaye ñun li ñuy xëy yi nga xam ne maam dañ koy jënd ci am ndox di ko fay borom sareet yi di ko jënd nga xam ne maam buro léegi dañ la koy jaayee buro ñaar fukk wala buro 150 te ku nekk xam na ni kër gu mu mën di doon li ngay xëy di utiliser ci am ndox jënd pari borom mën lu koo defal la boo xoolee nag kenn ku nekk li nga commencé dépassé depuis màggal ba léegi nii ci wàllum ndox rek loolu rek daa nekk fere boo xam ne maam daa xaw a diis gis naa fi benn borom kër bu ndaw boo xam ne moom nee na xëyut tey uniquement ngir mën a rooti dëgg la loolu am daanaka fii nii fekkoon yàlla dogal na sax mu xaw a guddi tuuti bu ñu xëyee ba wàcc da ngay mujj abar saret pour mën koo takki pour mën a wut ay boroy ndox mën cee root ci guddi gi boo xëyee ndox am ci kër gi nga doog a liggéey ba tax naata lii sax day ndimbal te sëriñ bi moom di lépp yéen jeunes yi nga xam ne yéen a nekk ci koñ bi tamit ndax yéen a ngi def ay jéego itam ngir indi ay saafara ci loolu waaw démb rek ci guddi xaj moom laay bëgg a wax nii ndax daa tombé yàlla dogal na ñu dajaloo woon fa fii ci kër sëñ Cheikh Diouf ñu doon ci waxtaan ñun seeni koñ bi yëpp liñ doon xalaat liñ njëkkoon a xalaat sax nga xam ne maam ngir bëgg rek mu mën a yemb ci ñun muy bu ñu demee ba mën a xalaat ñun ñëpp kenn ku nekk fu mu mën di toll weer wu ne rek kër gu ne mën a génn dara ngir ñu mën a xool nu ñu def ba mën a wut ay coo mën a xool nu ñu def ba ndox dugg ci koñ bi léegi loolu lépp nag am yaakaar rek ak nu ñuy def ak yërëm jigéen ñi léegi nag far ñu xëy gis lii kon dañuy wax ne rek ni maam comme mënuñu àgg fenn fi waaye suñu kàddu buñ ko jaaree ci yéen ñeneen ñi jot kon ñu jaarale ko ci yéen ba ñoom ñu dégg kàddu yi xam ne ndox moom lu ñu yitteel la suñu jafe-jafe lépp daal nañu xam ne ndox la te kuñ ci jàppalee di jël jërëjëf waaw salaamaaleykum macha allah